sama Zifko le maire Aliou Sow les membres de la majorité présidentielle Maodo Malick Ndeye Diop di nuyu les anciens les femmes et les jeunes di féliciter forte mobilisation bi nga xam ne le parti Rewmi de la commune Thiès tey def na ko di remercier bu baax di nuyu bu baax suñu yaay maire Awa Doucouré bi nga xam ne moo nekk ci di nuyu toutes les familles du parti Rewmi des 19 centres de femmes tey l'honorable député Ami Collé wax na ko les femmes ont fait une démonstration de force mais également la jeunesse demul mu des mention spéciale à tous les responsables de la commune de Thiès Nord di rendre hommage à tous ces responsables du parti Rewmi nga xam ni jàppee ba léegi bàyyiwul surtout les anciens du parti nga xam ni dañoo ànd ak le président Idrissa Perez ànd ak doon nañu parti Rewmi ñu leen di defal mention spéciale tey nag la commune de Thiès Nord moo woote di nuyu bu baax et di remercier les honorables députés maire Garmi Fall l'honorable député Fane Ndiaye Tamsir di sant bu gërëm ñëpp ñi nga xam ni teew nañ fi bu leen juum di wax ni Thiès tey démonstration bu ñu wane na ni Thiès c'est la carte d'identité politique du président Idrissa Seck moo tax tey bu ñu demee ba war a mën a ànd ak la coalition Benno Bokk Yaakaar dans la ville de Thiès dama ni dara desatu fa et cette nouvelle alliance de la majorité présidentielle doit se bâtir sur la base de la vérité mais surtout de la générosité parce que loolu moo ñuy sauvé Thiès nañu nekk le leadership de Rewmi ne se négocie pas xam nañu ku nekk dans la majorité présidentielle fuy sa doole mais même bu fekkee ni le député est majoritaire nous devons avoir la générosité xam ni ñi nga xam ni ñoom la ñuy àndal di dem élection ñoom itam ils représentent quand même une bonne partie des Thiessois moo tax ma ni bu ñu tegee teg nañu teg benn générosité ñu ngi gërëm ñëpp ñu sant ñëpp gis nañu mobilisation bi naa ko tàmbali di remercier